téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV tey nag dañ leen daal di génnal comme dañ ne tabaski baa ngi ñëw dañuy daal dugg si marché yi duñu bàyyi fenn dinañ ñëw parcelle fi nga xamante ne fa la ñu nekk tey mu unité 12 chez Assane Fall moom mi nga xamante ne moom mooy global textile nee naa fii lépp loo xam ne soxla nga ko rek am na fi te dinañ fi jógee dinañ dem feneen dinañ dem marché Zeng dinañ dem marché yëpp dinañ ko wër balaa tabaski bi di jeex incha allah ñu daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy clients yi ak marché yi ni mu mel tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies unité 12 seet si Assane Fall moom tam mu ngi fii def yu baax yor ay tuseem yu baax ay jasneer ak lu nekk am na fi nee naa lépp loo xamante ne rek nit soxla na ko mu ngi si biir damay wax sama caméraman mu daal di ma topp ma daal di dem si biir rek fekk fa Assane ñu daal di koy waxtaane comme ni ma leen ko waxee woon waaye diaspora bi yéen itam bu fàtte ñu leen benn yoon képp koo xamante ne bëgg nga tusi ma nga def sa commande foo mënti toog rek nga daal di koy def ñu indil la ko ba fa nga nekk ay ca ñu dem maa ngi lay fay yaa ngi si jàmm nañ def barikalla waaw Mouhamed la waaw ñu ngi fii si global textile di góorgóorlu di sant yàlla bu baax waaw événement bi wax dëgg sant nañ baax njaay mi ñu ngi si kawam waaw clients yi wax dëgg ñu ngi masla ak ñoom di dugg kenn luñ ñëw dañ leen dalal da leen jox lu ne wax dëgg yàlla dalal leen bañ kontaan bu ñu xasee dem rek maam dañuy sawar a del caat wax dëgg yàlla da leen reer di kaf ak ñoom di buñ mën a ñëw jënd andi seen yeneen morom waaw ti si xewee maaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV tey nag dañ leen daal di génnal comme dañ ne tabaski baa ngi ñëw dañuy daal dugg si marché yi duñu bàyyi fenn dinañ ñëw parcelle fi nga xamante ne fa la ñu nekk tey mu unité 12 chez Assane Fall moom mi nga xamante ne moom mooy global textile nee naa fii lépp loo xam ne soxla nga ko rek am na fi te dinañ fi jógee dinañ dem feneen dinañ dem marché Zeng dinañ dem marché yëpp dinañ ko wër balaa tabaski bi di jeex incha allah ñu daal di xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy clients yi ak marché yi ni mu mel tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies unité 12 seet si Assane Fall moom tam mu ngi fii def yu baax yor ay tuseem yu baax ay jasneer ak lu nekk am na fi nee naa lépp loo xamante ne rek nit soxla na ko mu ngi si biir damay wax sama caméraman mu daal di ma topp ma daal di dem si biir rek fekk fa Assane ñu daal di koy waxtaane comme ni ma leen ko waxee woon waaye diaspora bi yéen itam bu fàtte ñu leen benn yoon képp koo xamante ne bëgg nga tusi ma nga def sa commande foo mënti toog rek nga daal di koy def ñu indil la ko ba fa nga nekk ay ca ñu dem maa ngi lay fay yaa ngi si jàmm nañ def barikalla waaw Mouhamed la waaw ñu ngi fii si global textile di góorgóorlu di sant yàlla bu baax waaw événement bi wax dëgg sant nañ baax njaay mi ñu ngi si kawam waaw clients yi wax dëgg ñu ngi masla ak ñoom di dugg kenn luñ ñëw dañ leen dalal da leen jox lu ne wax dëgg yàlla dalal leen bañ kontaan bu ñu xasee dem rek maam dañuy sawar a del caat wax dëgg yàlla da leen reer di kaf ak ñoom di buñ mën a ñëw jënd andi seen yeneen morom waaw ti si xewee ak kii tout le tour rek dañuy ñëw moom amul événement amul korité amul tabaski ñëpp wax dëgg moom ti si towarikala wax dëgg yàlla façon ti si bu ne moom boo ko bu la jaaxalee rek ñëwal global textile soobee yàlla donte ñun amuñ ko dañ ko mën a lijjanti ba nga mën see jot dem ñëw sol lu rafet wax dëgg waaw merci soxna si seen ngi noonu ba léegi ñu ngi biir global textile ma fekk fi aussi moom tamit mu daal di nekk di taalal tissu yu rafet yi yaa ngi gis lii xoolal lii damaa am envie sax sol tissu bi macha allah rafet na trop sëñ bi nuyu naa la yaa booy maa lay fay waaw liggéey bi moom ñi ngi si kawam xam nga liggéey bi neex na ñi ngi si di góorgóorlu clients yi nii tissu perlage yi bu ngeen soxla rek bu ngeen ñëw global textile di ngeen ko am incha allah waaw client yi ñu ngi ñëw ba léegi ñu ngi jënd te tamit xew yi day tombé ak tabaski bi moo tax instant yi tissu perlage yeeg yëpp ñu ngi koy wàcce nii clients yi moom lañ bëgg moom lañ leen di proposé nii pour ñu jël ko quoi waaw yi naaj na tamit am na couleur yëpp couleur bi ñu soxla rek am na waaw. ayca mu ngi noonu ñoo ko gisandoo nee na couleur boo soxla am na fa macha allah man tey ba duggee si boutique bi dama am envie sol tissu yëpp mais mënul nekk nag kenn du ko xalaat ayca comme ni ma leen ko waxee woon nee naa ñu ngi boutique Dabakh Textile bi ma fi ñëwee ne client yaa ngi taxaw si buntu bi am ñu ma fekk si biir mais il faut aussi ma laaj leen ñoom itam lan moo tax ñu taamu global textile papa nuyu naa leen waaw fay nañ la soxna si daanaka sa question bi lañu bëgg a répondre daal place bi lu ñu tax a ñëw mooy Baye Fallou dafa di suñu xarit mbokku taalibe la daal donc ñu gis lu baax ci moom te bitig bi daal mooy mos dolli daal ku fi dugg daal da ngay mos dollaat donc muy ku baax ba tax na daal ñun daal bu ñuy bëgg a tabaski ak korité daal fi la ñuy xottee daal sans dem HLM wala Petersen wala feneen voilà mooy bu baax bi daal maa ngi ak sama sëriñ bi jantal Mara mi bàyyi ko depuis la Guinée Conakry sëriñ Cheikh Mara Cheikh Sidia Diaby
foo la bàyyi ko nii ñëw mu ne ma dañuy dem HLM mu ne ko non bàyyi fallu tout est possible là quoi nañ fi ñëw rek xool lu ñu bëgg a dem loolu mooy yoon ji daal fii. ma daal di koy laaj moom bu mu duggee fii lan la yëg. waaw moom français lay wax quoi parce que déggul Conakry. voilà déggul olof voilà. alhamdulillah émission yi c'est wata. alhamdulilah nee na émission bi mu ngi ciy kontaan. voilà ndata Serigne Fallou ya. nee na ñëw nañ ci kër Serigne Fallou. voilà mi ngi keta Serigne Fallou mi nga xam ne Serigne Fallou bu mag lañ ko tuddalee muy seen Touba. voilà Serigne Touba di la mo mooy doom Serigne Touba la. ba mu barakol let. nee na kooku ponkal ak ku ne am na kan mooy Serigne Fallou. voilà donc wali limu. donc kooku kuñ ko tuddalee waliwu la. naata tola tola. te ku ñu tuddalee Serigne Fallou. barako bi daal kooku lépp lu mu am rek war na mérité na ko daal. voilà. ko kabiri sila bidi ko ko kum yi so sewo kola afa nse wata bitiki na parce que nga kusa manjija depuis dun ta fanta fam fati fada masha Allah alhamdulillah neena bu mu duggé ci fii nii daal am na lu mu yegg daal mu xam ne place bi place bu am barke la place bi la ba nga xamante ne am na leer am na lépp daal parce que nit ñi mag yi rek lay gis fii bu mu fi duggee daal nitu yàlla yi rek la fa gisee te moom mi yegg na ni daal fu ma ñëw nii alhamdulilah rabbil alamin daal waaw loolu sant na ko. macha allah ba léegi dama gis aussi benn femme moom mu ngi à côté moom tam mu ngi fa si tissu yu baax yi nee naa la fii mooy Global Textile boo fi ñëwee ku nekk di nga ko fi fekk ñu daal di dem suñu mbokku jigéen bi laaj ko moom tamit lan moo ko fi indi tey gis naa la ngay tànn si tissu yi booba léegi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. fii moom Jama TV fii moom macha allah. parce que dama fay ñëw benn yoon jënd fi benn tissu daal. après maa ngi jógee ba Liberté 6. ma ne parcelle laay dem sama client bi jënd foofu. vraiment fii moom macha allah ca kaw ca kanam rek. am nañ tissu yu macha allah ku fi ñëw daal sa xol dina sedd guy. boo fi jëndee tissu di nga ko sol ay at te duñ def dara moom macha allah ok. fii mooy Global Textile ba léegi comme ni ñu ko waxee woon rek ñu ngi si biir boutique bi nee naa ndëkk boo duggee da ngay daal di wax salaamaaleykum ki nga xamante ne nag moom mooy borom boutique bi ki nga xamante ne moom moo waral tur bu rëy bi di Assane moom tamit dañ koy ziar bu baax a baax nee naa ku dugg si boutique da ngay wax salaamaaleykum. mu ngi noonu ñu ngi jàkkaarloo nag borom boutique bi ki nga xamante ne moo waral coow li yëpp muy Assane Fall nekk ki nga xamante ne moom mooy borom boutique Global Textile nekk fii à Parcelles unité 12 macha allah dama koy daal tàllal sama micro rek ma bàyyi ko nuyoo téléspectateurs yi ñu seetaan nuyu waa diaspora bi nuyu ñëpp ndax xam naa ne yow moom macha allah yaa ngi fu nekk. waaw salaamaaleykum yaa booy ñu ngi lay nuyu di nuyu Jama TV di nuyu àdduna di nuyu képp ki nga xam ne mi ngi bàyyi xel seen site bi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di am kontaante ci teew bi ngeen teew ci biir kër Global Textile. waaw loolu promo bi ñu ngi ko démarré depuis avant Korité parce que promo bi dañ koy démarré avant Korité moom la ñuy jàll ba màggal parce que ku ne xam na ne Global ci ndimbal njaboot lay dox ci yërmandeewu liggéey lay dox pour jàppale borom kër yi. ku ne xam ne tabax day métti événement tabax amul ku ko dul yëg chrétien bi ak jullit bee si am moo tax tout le temps dañuy mën a wàññi bagage yi wàññi def promo amoon nañ fi machine riche boo xam ne ñu ngi ko doon jaayee di siyaari 13000 amoon nañ fi couette yi ñoo wàcce woon fii di ko jaayee benn couette bi 3500 couette ak njëgënaay drap di ngeen ko gis suñu image yi waaw après dañ leen ko wan suñu image yi amoon nañ fi machine riche yoo xam ne di siyaari 13000 wàcce woon nañu vax wàcce nañu voile fleurette voile coton soit fleurette soit crêpe lépp wàcce nañ ko ci biir Global mbasin riche wàcce nañ fi jesner noblesse bàyyiwuñ bi produit boo xalaat si tissu rek boo ñëwee biir Global Textile fekk ko fi dañuy jaay yëre xew dañuy jaay yëre ngénte képp lu nga xam ne moo xewle cérémonie hôtesse loo xewle Global Textile da la koy assuré. dëgg la te dafa am benn brodé bu ma fi dégg dama mënul sax jàpp tur bi. Pirxa. Pirxa. waaw brodé Pirxa. waaw brodé Pirxa. loolu doy na waa ndax man boo xoolee waaw boo xoolee gars yi def na ba dafa manqué mais ñun duñ ko manqué duñ manqué bagage. dëgg la parce que tout le temps dañuy sóoraale suñu clients yi nga xam ne amaguñ jot yu war a ñëw dañ leen di sóoraale. dëgg la dañuy andi bagage tout le temps di ko wàccee ay promo chaque jour di ngeen ko gis ci seen image yi. waaw léegi nag li ma lay wax mooy que lan ngay wax say clientèle yi nga xamante ne instant bi tabaski bi gis nga boutique bi mu ngi fees del instant man mi aw ma sax temps toog di def émission yow sax amoo temps parce que ni mu demee moo tax ñi ñaa ngi taxaw lan ngay wax sa clientèle. waaw clients yi man aw ma seen fay ndax tey jii lu ma munti mel rek ñoom la lu ma munti doon rek ñoom la parce que dañuy mën a góorgóorlu ba bu ñëwee fii gis seen bopp ci li ñuy bëgg da ngay gis wallaahi da ngay gis client boo xam da jógee Casamance di jógee Rosso Ndar di jógee Louga di jógee Touba di jógee Thiès di jógee Kaolack di jógee ba ay Kokki jaay lu baax la waaw di jógee fu sori koo xam ne da ngay gis ku wër ba découragé moo tax mooy gën a insisté clients yi nañ bàyyi xel place du nekkul Colobane place mu ngi Parcelles unité 12 mu ngi Parcelles unité 12 en côté de la Sénélec bi parce que da ngay gis client bu gis publication gis produit mu neexo mu dem Colobane wala mu dem
HLM wala mu dem feneen yaakaar ne amu fa non non affaire yi fii la parcelle. dëgg la boo ñëwee biir global textile lépp loo mun di soxla si promo surtout góor ñi nga xam ne dañuy takk soxna bëgg soxla valise. dëgg la ñun dañ koy am. dimbale. valise yi. waaw valise yi day na waar. loolu yëpp boo ñëwee day nooy nepp. dëgg la dañ si def promo def si xéwal jàpp si. parce que amuñ ñu ay jeunes lañ. dëgg la ay xale ñoo fi liggéey moo tax lu waaye soxla boo ñëwee si biir kër gi di nga ko fekk bu soobee yàlla. dëgg la kon daal maanaam nga joxaat ñu li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi ba pare aussi bëgg naa nga leeral leen mooy que lépp lu fi nit jënd boo bëggee mën nañ la ko livrer ba fa nga nekk. waaw fii global textile rek ñun ñooy seul commerçant boo xam ne dañ lay jaay livrer la dañ lay jaay livrer la sa bagage sa doo fay fii rek la am ci biir place bi. bon bu fekkee da nga bëgg a ñëw ci global textile seet si waa global textile ñu ngi Parcelles unité 12 en côté de la Sénélec bi moog Sénélec bi ñoo dend boo jógee Camp Sapeur foo laa ci global textile ñu won la ko ngeen ñëw ñu ngi ci promo bi te ñu ngi ci préparation Magal Touba te incha allah dinañ andi yeneen matière dinañ andi yeneen bagage yoo xam ne yéen ñii di wàcc safar gi yéen ñii di def hôtesse di ngeen ci gis seen bopp te di ngeen am produit yu rare ci biir kër gi. macha allah numéro téléphone yi. numéro téléphone boo ñu bëggee jot dañuy woo boo ma woowee si 77 967 78 88 wala nga woo ma 193 35 35 di ñu jot bu soobee yàlla. incha allah waaw Aïcha bu ngi noonu mbokki téléspectateurs defe naa kontaan ngeen ndax tey gis ngeen nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile nee naa la fii boo fi duggee lépp loo xamante ne soxla nga ko rek mu ngi fi man damay woo sama mbokku jigéen ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi waagal sa xew tabaski jeexagul ñu ngi si biir ba léegi dañuy daal di wàcc ñu tabaski wàcc li nga xamante ne moom mooy gàmmu màggal ak ñi di xamante ne aussi dañuy def seen i xew nee naa leen daw leen ngeen daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy global textile rek lépp loo leen soxla incha allah ngeen ko fekk ñun tam ñu leen jox di dage suba incha allah nee naa dinañ demaat feneen ak feneen incha allah ñëpp daal di koy gisandoo jërë ngeen jëf. ñu ngi la fekk biir de base textile yow yaa yor li nga xamante ne moom mooy wàllum rideau yi lan ngay jaayee si rideau yi. rideau yi 1300. yii 1300. 1300. am na yu ma dégg aussi ñu ne ay 3500. waaw am na yu jar 3500 dara yi. mooy dara yi yi ñu doon waaw yi ñu doon jaayee 7000 wàññi nañ ko léegi ñu ngi koy jaayee 3500. yi doon jar 25000 wàññi nañ ko 8000 lay jar. wanteer la global textile wanteer la. maanaam boo duggee fii loo fi laal rek 1300. waaw fii moom lu waay am rek boo dikkee am li nga bëgg. fii mooy global textile. macha allah. ayca mu ngi noonu comme ni mu ko waxee fi mooy global textile gis ngeen ma fi ma yéeg ma ànd ak moom rek daal di yéeg si kaw jaay ndox moom li nga xamante ne moom mooy rideau yi leen jox dig dage rek incha allah si beneen boutique ak clients yi ñëpp nee naa si ngeen bokk xaar leen ñu ngi ñëw du yomb ak Diama TV. nga xamante ne moom mooy Dabakh textile ñi nga xamante ne ñoom moom samay xarit lañ ndax fii miin naa fi ma daal leen nuyu bu baax a baax nuyu ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi ñu fi fekk nuyu ko mu daal ñëw téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu daal di ko laaj nan la gisee tabaski bi ren. tabaski bi moom jàmm ak salaam lañ ko gisee quoi carrément macha allah macha allah njaay mi moom mu ngi dox lu mu ko waree carrément marchandise boobu moom agsi na fii moom ci Kër Dabakh moom ñun moom yàlla defal nañu xewal moom suñu commande yëpp agsi na si jàmm ak salaam ñu ngi liggéey ñu ngi continuer waaw ok. non fii moom macha allah waaw tisi boo soxla daal boo ñëwee rek incha allah rabbi di nga ko fekk bu neexee suñu borom. benn instant yi moom yaa ma gën a xam c'est que dëkk bi moom benn instant day neex benn instant day nakari mais instant moom tisi moom bu dee sama côté moom seerul xëy na nit ñee yorul loolu mënu ma ci dara
waaw benn instant moom noonu lay doxee waaw. dugg si biir boutique bi xool ba léegi client yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ndax ku ne riiru tabaski ne jigéen ndax jigéen mooy nekk si kii yëpp damay daal di fekk sama benn cliente rek ku nangu rek ma daal di lay axakay yow kaay yow tourné jëlal ma soxna si ay ca mi ngi noonu moom tam dañ ñëw fekk boutique Dabakh Textile ñu laaj ko te lan moo ko fi indi. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di ziar dañoo ñëwoon tey Dabakh Textile doon jënd si tissu pour sama doomu mag bi mais macha allah Dabakh Textile moom xéewal la day defal nit ñi lu baax di wàññi Omar moom suñu càmmeñ ju baax la macha allah moo Dabakh Textile daal mi ngi noonu moom. maa ñëpp dagg nañ. waaw ñu ngi dagg moom incha allah ñëpp day sol waa dëkk bi moom xaw naa dëgër waaye sant yàlla rek nit ñi alhamdulilah lépp dina baax incha allah ok merci beaucoup ba léegi dañuy daal di doxaat rek ma daal di fekkaat aussi ay yaayu neene sax laay wax ma daal di jël sama yaayu neene bu yanj bi moom tamit mu daal di may wax li nga xamante ne moo ko indi si boutique bi nuyu naa la bu baax a baax soxna si. maa ngi lay fay bu baax a baax. naka yi tey. sant alhamdulilah. tey da ngaa ñëwoon fii pour waa Kër Dabakh waaw. waa Kër Dabakh dañuy jaay lu baax moo tax ñun chaque jour fii la ñuy xottee. dëgg la. Getzner bi laa xott si. Getzner bi daa nga jël. waaw bu mag bi nga laal. bu mag. non seeru waa Kër Dabakh xam nga rek ñoom ñooy borom xéwal yi. bu la neexee da nga yow jënd ñu may la. waaw. kon loolu neex na ñoo ko déggandoo ku nekk gis na ne da ngay jënd ñu daal di lay may ba tax na tabaski bi buñ ne tabaski ne jigéen buñ ne tabaski aussi ne xale parce que xale yi dañuy ñëw si en général si boutique di leen daggal seen i tissu et tout man daal li may ñaan toujours li may wax toujours mooy que wàññi leen tissu yi ndax ñëpp mën a sol ñëpp mën a tabaski bu neex ba léegi da ngeen may topp sama émission riiru tabaski rek ñu daal duggaat si biir marché bi la xatile li nga xamante ne moo fi nekk ñëwaat léegi nga filmé daal lay rek ak waroon daal lay waroon daal lay ak ñoom bu ngeen mën a damay tourné rek. kuy jaay fii comme ni ma leen ko waxee woon sama micro trottoir laay def damay daal di jël sama caméraman ànd ak moom tey maa ngi fii Pikine dama daal di ñëw fekk benn soxna mu maquillé ba rafet yéen a ngi koy gis nii macha allah mu daal di taar lool daal di teg ay maquillage am kuy naka sax lañ koy waxee olof Ndiaye danaan kuy xalam di sa jaayu tey loolu nga def ay ka nga ma daal lay bàyyi nga daal di may wax rek la nga def tey. maa ngi fi chéri. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. yaa ngi gis xale jigéen ñu ngi ñëw pour waajal tabaski. waaw waajal tabaski bi def ci maquillage yi jongoma yi ndax lu ma jaayul baaxul man awa rek maa mën a jaay maquillage yi jongoma yi laajte ba mu saf nag dëgg du neex mais macha allah ñoo ngi sant yàlla ndax maquillage yi moo ngi dox nit ñaa ngi ñëw marché baa ngi neex macha allah daal mais ku ma non man lu waaye andi boo ñëwee ba defal la maquillage defal la ba nga jongoma waaye lu ma jaayul baaxul waaw dëgg du neex sama bopp lu ma jaayul baaxul Serigne Touba xam ne boo ñëwee ma laal la ba mu bari doole lan lu ma jaayul baaxul dëgg du neex merci beaucoup chérie. Aïssa mu ngi noonu ne lu mu jaay baaxul te dëgg la ndax gis ngeen ko nu mu maquillé wu ba mu rafet macha allah teg ay maquillage am ma daal di waxaat sama caméraman mu daal di may toppaat rek ñu daal di dem dege waataax keneen rek daal di jox keneen sama micro nee naa la marché bi tabaski la ñu wax Aïssa comme ni ma leen ko waxee woon ba léegi maa ngi biir marché Pikine la marché Zeng ba léegi maa ngi biir marché Zeng ma daal di dugg fi nga xamante ne nii moom ñun ñaar sa xajuñu fi nga nuñ booroo nii ma daal di koy laaj liggéey bi ni mu demee ak riiru tabaski yaa ngi sa biir émission riiru tabaski. waaw fii lañ ne quoi fii la ñuy daane suñ doole te maanaam fii xat na gaa mais fii bu ñu fi nekkee dañoo bëgg a teral suñuy ñi ñu war a teral ñoo lii quoi bari dëgg la ndaw lañ mais xam nañ liñ bëgg tamit te gëmuñu ni maanaam il faut ñu génn pour tekki dañoo gëm ni maanaam dañuy dóor waar fii ba yàlla lu mu dogal rek loolu la quoi moo tax ñu nekk fii mais fii ñu nekk nii buñ sañoon dañu nekk fu yaatu tamit waaw dañoo bëgg a dimbali suñuy lii quoi moo tax. nan nga gisee tey tabaski bi ak gars yi ñu ngi ñëw ak
accessoires yi nga xam ne moom ngeen di jaay. waaw wax dëgg yàlla moom ñi ngi sant yàlla bu baax moom ñi ngi sant yàlla bu baax ndax maanaam wërsëg du rëy wërsëg du lu lii quoi maanaam du lu rëy rek mooy wërsëg nit mën ngaa gis mu nekk ci lu tuuti nga koy xeeb fekk ni yow mi ngi ciy fat soxlaam di ca fatal keneen tamit ay soxlaam daal wax dëgg yàlla moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. waaw jaajëf waay ay ca ngeen comme ni ma leen ko waxee woon rek nee naa damay dugg si biir dëkk bi génneel li nga xamante ne moo fi am ma daal dox rek fekk fi aussi benn boutique boo xamante ne góor la concerné ndax fii ku ne julli xale góor yi dañ sol ay dàll uude ku ne xam ne ne consommé local moo gën loo gis ma fekk fi sa benn moment aussi mu daal teg ay bagage am ay dàllam yu baax di ko fi jaay ma daal di koy laaj ba xam na nu mu gisee riiru tabaski bi ak clients yi ndax ñu ngi ñëw wala. waaw maa ngi lay fay sama doom ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant sunu waajur yi ñoo ngi toog di xaar yàlla lu nu yàlla may ñu jël lii nag mooy sunu métier ñëw jaay rek jaam nag mënul lu dul bu xëyee suba daal ñëw ci place bi toog lu ko yàlla wërsëgale rek mu xam ne loolu la mu jël waaw ci loolu daal lañ nekk. waaw ñi ngi ñëw ndànk-ndànk nag moom ñi ngi ñëw ndànk-ndànk moom xam nga dëkk bi dafa xaw a doy waar dafa xaw a sant tukulóor yi waaye ñi ngi ñëw ndànk-ndànk daal ñu ngi ciy am yaakaar bu baax a baax yal na yàlla may noonu rek nu fekke ko te tal ko ba booba soobee yàlla waaw kay jërëjëf yow tamit jërëjëf. ay ko ñu ngi fii ba léegi marché Zeng ñu ngi nii nee naa leen lu fi xew lu nekk incha allah dañ leen ko daal di génneel ñu daal di demaat beneen yoon si beneen marché parce que nee nañ marché HLM mu ngi fi yeneen marché ñu ngi fi incha allah dinañ demaat si yeneen marché daal di jël li nga xamante ne moom moo fi nekk moo wax sama caméraman rek Aïcha comme ni ma leen ko waxee woon maa ngi ba léegi mi marché Zeng nee naa leen fii lu fi am rek dinaa leen ko génnee ma ñëw fekk sama benn xarit moom tam mu teg ay daalam di jaay ma daal di koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Jama TV wax ñu ba xam ndax clients yi ñu ngi ñëw yaa ngi leen di gis wala dee. fay nañ leen clients yi lu ñuy ñëw di waxaale rek di dem waxaale rek di dem. booy seeru xaalis moo amagul ak weer bi deewagul yooyu. waaw tuuti rek maa ji rek. waaw yëpp a bees fi mu ne si turki bi moom yëpp a bees. déedéet am na 3000 2500 2000 ku ne fu sa poos toll rek ñu jaay la nga sañse. waaw def la ko bisu yaa ngi nii tamit waaw montre yu baax yi iPhone yi collier yëpp. su ñëwee rek waaw yu baax yoon jaay la waaw loo yore da ngay takk waaw belli réew mi yëngu waaw. ñoo ko dégg noonu nee na loo yor rek boo ñëwee incha allah di nga daal di am li nga bëgg muy daal di accessoire kon nag da ngeen daal di daw rek daal di ñëw fekk sama xarit bi moom tamit ay dàll yu jonga ma la yor man il faut ma tànn si ñaar mbaa ñett daal di koy yóbbaale ay ca mbër. salaamaaleykum téléspectateur Jama TV comme ni leen ko waxee woon léegi ba léegi seen biir émission riiru tabaski kon riiru tabaski xam ne marché yi du yomb fi nga xamante ne mooy boutique yi ñuy jaayee dàll yi saak yi accessoire et tout dara du si yomb ba tax na dañuy dugg si biir marché yi nekk fu nekk rek ñu daal di fay jaar xool li nga xamante ne nii moom moo fi am ñu ngi fii nekk biir marché Zeng si porte bi léegi ñu daal dugg si biir ngeen wanaale leen li si biir yëpp incha allah dañuy daal dugg si biir fi nga xamante ne moom mooy boutique Touba Tawfekh nga def fekk ñu fi nekk rek daal di posé client yaa ngi si biir ñu fekk leen fa rek ku nekk daal dañuy wax rek nan nga ñëwee tey si boutique bi ay caméraman si biir comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi biir Touba Tawfekh mi ngi nekk fii si Pikine dañuy daal di fekk sëñ bi fi nekk daal di ko nuyu moom tamit wax ko tey jii lan mooy riiru boutique bi comme tey émission bi ñuy def riiru tabaski la tudd. soxna si siyaar ñu leen di siyaar mbaa yéen a ngi am jàmm mbaa yéen a ngi am tawfeex bu baax ñu leen di siyaar bu baax a baax ay gis ngeen si Touba Tawfekh fi mooy Touba Tawfekh waaw gis ngeen bu baax a baax am na yu rafet lu leen bëgg daal am na fi daal waaw tisi sañse tisi xew perlage yëre góor jippiir jippiir yëpp am na fi waaw tabaski waaw alhamdulilah sant nañ bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax tabaski macha allah gis nañ suñu bopp bu baax a baax waaw ñu ngi continuer di ñëw ba léegi quoi tabaski jege seegul moom tabaski moom lii ñu tabaski dafa gudd quoi dafa gudd waaw mais ñi ngi sant bu baax sant nañ leen bu baax a baax jaajëf waay. mi ngi noonu ñoo ko déggandoo ñu ngi léegi duggoon fi nga xamante ne moom mooy boutique Touba Tawfekh nekk fii si Pikine dañuy daal di génnaat fii rek daal di jàddaat koñ dugg si biir woon leen nag li nga xamante ne moo fi am mais balaa boobu dama fekk ay clientèle il faut mu am benn cliente boo xamante ne nii tey mën na réagir ak man lu mu manti nekk rek xam nga gars yi dañuy daw mais da ngeen dugg si boutique di jënd tissu il faut ngeen réagir riiru tabaski lañ wax riiru tabaski si la bokk gars yi nii riiru tabaski lañu wax
dañu ne riiru tabaski ma dugg si boutique bi daal di fekk benn Adja moom itam mu nekk si tissu yi yéen a ngi gis tissu yi mi ngi noonu moom itam ma fekk si boutique bi lan moo waral sa teewaay tey si boutique. man de dama doon ñëw rek pour xool tissu rek waaw pour sol ma dugg fi gis Touba tissu Tawfekh franchement tissu yi moom macha allah rafet na trop rafet na sa classé tamit waaw. maanaam yaa ngi si riiru tabaski bi. waaw maa ngi gis nga rek préparé tabaski bi daal. waaw ñëpp dagg nañ. Aïcha mu ngi noonu ñoo ko dégg noonu nee na ñëpp dagg nañ defe naa tabaski bi li mu tombeel dafa xaw a metti ndax dafa fekk moment lépp yokku ba léegi teewul client yi dañuy ñëw di jënd ma fekk fi sama benn moroom moom tam il faut ma daal di koy posé sama question ne ko tey lan moo indi si boutique. boutique bi moom li ma fi indi tissu laa doon jënd mais da ngay am embras de soie sax parce que yëpp a rafet tellement que boo yëkkati da ngay gis beneen bu ko dàq mais c'est très joli xanaa seer bi rek mooy problème bi. waaw bëgg naa ñu def ci xéewal nag waaw pour ñëpp mën a sol moom Jama TV ci kaw ci kanam incha allah. jërëjëf mi ngi noonu dégg nga li mu wax nee na moom tamit dafa ñëw dagg sa tissu yi lépp cher na dañuy daal di yuuxandoo rek daal di waxandoo ba borom tissu yi ñu daal di koy wàññi rek ndax ñëpp mën a dagg ñëpp mën a sol incha allah riiru tabaski la ñu wax ngeen daal di may toppaat pareegu max yéen léegi.